moo ko site internet Adouna Buzz TV dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar li gën a fës ci boppam xibaar yi nag dañ koy door rek mal gouvernance manipulation ak fa salfaañe li nga xamante ne moom mooy ak yelleefi doomu aadama nag du samay kàddu mais kàddu ki nga xamante ne mooy Abdourahmane Sow la moom daal moo daal di xamle mbir mu nu mer lekk jëmale ko ci kii di Macky Sall nee na moom bu fekkoon ci loolu daal la ñuy xëccoo kii di gouvernement bu mag kii di Macky Sall nag moo daal di jël pay ki nga xamante ne nag moom mooy activiste bi nag la mu daal di xamlewaat dafa daal di ñëwaat rek def rebondissement ci procès bu doxoon ci diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko moom nag la mu daal di xam ne rek que ne dëgg moom instant bi ñun ñëpp xam nañ fu dëgg ji féete waaye daal faw ñu gànt ko rek li waral mbir mu nu mel ndax kii ñu tuuma ko dafa nekk rek ci gouvernement bi mu nekk loo xamante ne malchance bu rëy la boo xamante ne jamono ji Sénégalais yi nag ñu ngi koy dund ndax li nga xamante ne nag moom mooy justice bi daal dafa tagga tembe tëddeewul njaaxaanaay benn yoon na leen lu mu xamle war rek mooy Macky Sall dafa war a xam ne bañ ko doon fal ngir mu nekk koo xamante ne njiit bu dëggu lay doon waaye tamit njiit boo xamante ne bu ñëwee day teg lépp ci yoon teg justice bi yëpp ci loon du am kumba am nday du am kumba amul nday loolu nag moo tax jamono ji problème yu bëree bëri kii di président Macky Sall nag daal di koy indi ci biir réew mi